أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi nii bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboolu mbokk yi nii bàyyi xel yëpp mbokk yi tey ñu fas yéene àndati ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret noob ixlaas secret nopp xul huwallahu ahad di secret nopp boo xam ne mbokk yi bu yéeme la secret nopp bu doy waar sax moom moo nekk nii képp koo xam ne am nga yéene liggéey secret bi ñu ngi lay ñaan nga liggéey ko ci aajo ndax noob day képp koo xam ne da nga koy faral di def ci lu dul aajo mbokk yi maa ngi lay conseillé nga bàyyi ko ndax yi ci nekk ci ay ngaañ dafa xaw a bari noob képp koo xam ne da nga koy faral di def dafa war a nekk ñaari way dencante mooy ñaari jëkkër ak jabar joo xam ne dañu am jafe-jafe ñu bëgg jafe-jafe yi dañ ñu def ko loolu lu baax la ñaar ñoo xam ne dañoo nekk waaye lay seen yéene mooy sëy seen diggante loolu ñu def ko lu baax la ñaari xarit yoo xam ne dañuy faral di ànd waaye nag dañuy am jafe-jafe ñu def ko ngir ak juboo gën a am seen diggante loolu lu baax la waaye mbokk yi képp koo xam ne da ngay faral di def nopp goo gis rek ne xaaral ma isee ko ci diw ngir topp sa bakkan rek maa ngi lay conseillé nga bàyyi ko ndax ñett am na ci ba ci njëkk mooy dafay waral feebaru bopp buy metti feebaru bopp yi metti yi nga xam ne dafay tëë wér ñaari def nopp bokk na ci li koy waral bokk na ci dafay tëj wërsëg maanaam day tëj nit ki ba nga xam ne pour mu am dara dafay jafe parfois nga gis nit koo xam ne dafay mel ne dafa tëji jàpp ne dañ kaa liggéey ak yooyu fekk ne dafa noob koo xam ne daf ko ëpp bopp moo tax képp ku koy def far ko bàyyi bu mujj bi te gën a garaaw nag mooy dafay gàttal fan moo tax képp koo xam ne da ngay faral di def noob googu si isin ko maa ngi lay conseillé nga bàyyi ko ku am yéene def noob gi nag ci niñ ko waxee da ngay fexe nga bind xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad xul huwa boo ko gisee ñeenti miim mi ngi ci boo agsee ci miim goo agsi rek da ngay yaatal miim gi boo ko yaatalee nga dugal ci turu yàlla bi ñuy wax baddu ak wadduudu ñoo tolloo yëpp boo leen xadatee mi ngi toll ci turu yàlla bi ñuy wax baddu moom ngay dugal ci biir boo paree ñaar ñi nga xam ne ñoom nga bëgg a boole ñoom ngay jël nga dugal seeni tur ci biir def ci 5995 noom nag képp koo xam ne da nga koy def wala nga bëgg kaa defal ñaari nit nga fexe ba xam seeni tabixa def ko ci mooy la gën te mooy gën a gaawal ndax noob dafay lu xaw a jafe lool boo defee nii jëmi téere bi boo paree da nga koy jël bu dee ña nga xam ne ñoom ngay noob seen tabixa dafay turabi wala naari yu nga jël ko fexe ba def ko béréb buy tàng bu dee naari yu bu dee koo xam ne turabi yu la nga fexe ba suul ko bu dee foo xam ne maa yu la nga fexe ba def ko béréb bu ndox bu dee koo xam ne xawa yu la nga fexe ba def ko béréb boo xam ne dafay faral di am ngelaw lu bari maanaam takk ko ci kaw garab wala dara waaye noob gu efficace la moom moo nekk noonu ginnaaw loolu ñuy wax ni képp koo xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër nga contacter ñu ci numéro Gambie bi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan muy garab yi musxam yi ñu ngi leen di wax ne garab yi disponible na moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro yi rek bokk na ci njariñu garab gi nag dafay yokk man niyu
dafay yokk kàttan dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko muy garab yoo xam ne garab la yu am solo lool xam naa kon lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci yeneen njariñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf